ñu gis keroog seen diggante Liss Ndiago nga bëri lamb jëm nag xam ne muy Pokola lu waral lool. lamb la kay man moom lamb da nga xeeboon Liss Ndiago wala lan. Sénégal ak xel yi bokkuñu xalaat yi bokkul gis-gis yi bokkul. am naa sama victoire leneen li ci des moom waxuma si lamb. waaw saxal naa lu si gis keroog nga xool li gis keroog nga bëri combat bu métti ku gis sa kanam nga bëri nga combat bu méttee métti. sa diggante Liss Ndiago gaa yëpp ne Pokola dafa xeeboon Liss Ndiago dem ba si biir lu mu yaakaaroon amul. moom lu mu yaakaaroon moo amul nit mënuñu la dóor nga 5 comme ci stade bi nga ñëwaat bëree war a ginnaaw. mais nee na arbitre boo soufflé. mais yow non waay bu leen wax si loolu waay. mais victoire boobu noo ko gisee yow. Pokola rek ñu jël la waxal ak ñoom waxal rek ba pare. Sasa nee na Will nee na nga wax ak gars yi waxal ak gars yi àdduna ñu lay seetaan waxal ak ñu gis ba nga dóoree Liss Ndiago. waaw si diggante ñaari saako yi mu daanu. nga koy yóbbu mu dem. arbitre boobu la wooyee lu mu la wax. Liss Ndiago da ngay déglu maa bëgg nga xam Ndiago ñaari grand xaaral Tabias mu ngi si saako wala boog waaw weer tànk mu ngi si saako taxaw ni sax xeex pour du war mooy bu mu dooree Liss Ndiago la wax dóor bi da koy bett am na njaamu leer man li ma def waaw li ma ko def waaw Liss Ndiago fekk noonu la ma def waaw parce que salaatu faate ak petit cola bi may lekk sama ngor maatum ma dugg ci géew bi di bëre même bu ma at bi du woowaatu ndax damay génn ñibbi yow kon naka yaakaar farfarloo da ci am wax ma waxu far folloo de mais nañu fekk nañ xool lu nekk yàgg nañ ma def lii nag dafa nañ ma ko ñan ñoo la koy def arbitre mais bu nekk Papa Kane rek ku rëg-rëg waaw Papa Kane 2 jël naa ko dëj ko si stade bi ba mu daanu ba ma dem ma nekk sama bopp ci laa bi fii laa dégg def ma recours nii man daal ma ñoom bu ma jàpp man bu ma xeexee yàlla xeexuma waaw ñun ay ndaw lañ rek nag mbooloo bi joxuñu ko suñu bopp yàllaa ñu ko jox mais Pokola combat bi dégg nañ ñëpp ne combat bi da nga négligé ki nga xam te ne moom mooy Liss entraîné woo ci combat bi da nga topp sa xalaatu bopp loolu lan nga ciy déggee. loolu daal waxu Sénégal yi rek maa ngi jégalu bu baax mais am naa loo xam ne am na métti bu ne sama yaram moom. bis bu ma ko teeloon déclaré. lamb yi lu mel nii bii baax a. da nga am kon na ngaa sauvé lamb ji. waaw dama ko sauvé. d'accord mais métti bu nekk si man. su ma ko bañoon bañ ko bëreewaalee. ban métti lamb yi du mel noonu. da nga blessé woon di bëri wala dinaa ko faj ba. da nga blessé woon di bëri c'est-à-dire wala. waaw loolu laa la ko mën a bëri. d'accord beneen bi mooy dañ ne Pokola amul li nga xamante ne moom mooy staff faalewul kenn dem bañ na sax Pokola faalewul ki nga xamante ne moom mooy Jules Balde moom daal boppam kese amul staff amul dara mais loolu nan nga koy déggee fan yi dégg nga wax ci. waaw loolu. loolu moom du ma si sori. ndax Sénégal ñoo war a génn si famille jàmbur. boo ko fekkee famille jàmbur am problème. nit mënul jote ak nijaayam boo jógee di pompe nijaayam. ñu bokk ñooy jote. mais Sénégal la ñoo war a génn ci famille jàmbur yi. d'accord famille boobu bokk. fi ngay fréquenté ak foo bokk bokkul. Sénégal la ñoo war a génn man li ma doon Jules Balde la. mosuñu am benn problème. amuñu problème amanuñu problème Sénégal la bi ñu gisee problème boobu lañ ko wax. amuñu benn problème. leneen li si des. ay Liss Ndiago da nga ko xeeboo nag li ma ko kii ak. lamb ji ba mu suflee ñaata minute la. bëri ngeen ñaar de. entraînement ba. waaw kan moo attaqué minute yëpp. waaw poids lourd bu attaqué poids léger bu yàggee doo sonn. mais favori bi dañ la ko joxoon parce que gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Liss. léegi yow est-ce que li nga fa fekk jàppoon nga ne loolu di nga ko fa gis. favori. lamb amatul favori. nag gars yi Sénégal di bàyyi di wax naan favori. lamb moo amatul favori. ndax ku jël sa avance. ku jël sa avance ñu fay ko am na fu mu ko teg yaakaar na pour daan la. favori amatu fi. yaa ngi ma dégg. man gisuma favori amatu fi. Liss mbër la. dëkk ko gëm dëkk ma gëm. mais amoo woon déception est-ce que amoo woon déception ci combat bi nag ndax par rapport ni mu jeexee franchement combat boo xam ne nii musculation ma normal. sama épaule droite day métti. contact bi demeewul noonu. dama doon bañ gën a musculation gën a contact di gën a gaañ. ok mu ne ma sañu ma ñëw déclaré. damay métti. d'accord waaw bu loolu sama sëbi bii dafa doon métti. sama sëbi droite bi gis nga ko sëbi droite bi ak sëbi bii toglawul. léegi bañ moo sama bis bi. mais nag Fouta beneen combat. mais ëllëgu Pokola fa la jëm. beneen combat muy mais fa la jëm. yow da nga nekk ni ko da nga ñeme fu nga jëm da nga koy wax. doo nga fu nga jëm am na combat boo xamante ni ñi ngi ko doon wax. waaw ban la muy sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa daanu na mais ba tey combat boobu day wël wéy di nekk actualité est-ce que tamit pare nga ba taw tal
waaw tal mbër la rek. tal mbër la rek mais instant bii nii moom nii. ah nii moom man ak moom suñu combat ñoragul. ñoragul ba tey. waaw ñoragul. d'accord. fan nga jëm. foo jëm. fu ma jëm. yàlla baax na xaama taxaw dëgër rek. Zoss nee na nee ñu amoon staff. Zoss nee na pare na pour may la chance. léegi kon amoon staff ngeen wax. kon bul ma laaj sama combat personnellement mu jóge si man. dinaa jox sama numéro staff. loolu bëgg a xam si man ngeen dem laaj. d'accord mais Zoss nee na pare na pour may la chance. waaw. dañoo gis ay vidéo dégg nañ sax Coumba Baldé say wax ci. waaw ne sa relation ak Ada Fass ndax dégg naa nga affaire daw làqu ndax gis nañ ki nga xam te ni moom mooy Pokola. waaw. dafa àndoon ak Bébé Diène am ak Bébé Diène problème gars yi def ay vidéo di ko sànni ay xeer dem dawaat làqu ci Ada Fass te gis nañ Ada Fass ay vidéo yoo xam te ne mi ngi lay ñaanal loolu nu mu demee. man ñi may daw làqu fekkoon ñi may daw làqu dañu maa gën a doon mbër. d'accord. dañu ma gën a doon mbër. gënuñu maa doon mbër. Bébé Diène gënu ko doon mbër. Ada Fass gënu ma doon mbër. Ada Fass yàlla dañoo boole. mu wan ma taalibe wan ma yar. man tamit ma wan ko taalibe wan ko yar mu wàccee boppam ñu ngi waxal lu ne nag si àdduna man ak moom actuellement nii. si mbiru Sénégal lu ne ñu ngi yàq. man ak moom lu ne la ñuy waxal. mais fii ku boot bukki xaw mbaw la. ku dul waxal amul ndagam sang-sang yi Seydina Muhammad dañ doon waxal. kon ñi nga xam ne nii ay nit simple lañ ay mbër lañ nga xam ne dañuy simeeku suñuy awra di feeñ. bu ñuy waxalee métti wuñu. mais kon boo déggee ñu naan ki nga xam te moom mooy Pokola dafa nekk ci appartement yi loolu noo koy déggee showbiz bi. waa gis nga àdduna. àdduna fii daal ay Pokola dafa nekk si appartement yi yooyu yëpp boo bëggee dégg-dégg. man yooyu dama sori xam nga loolu ma si doon sori. li sama ginnaaw. weesu naa ko li sama kanam laay xool. d'accord. ñu gis ne boo Kabias